borom Tuubaa auzu billah bismillah inna waliyallah baxdal basmala wa baxdal asbala jërëjëf Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ jërëjëf Sëriñ Tuubaa sunu njëriñ jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom mi xarañ gàcce nga lama Cheikh Ahmadou Ndumbe jaw lakki Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñaanal Cheikh Ibrahima xujje mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu to jotaayu Sëriñ ma Ndumbe ba yéen ji am liggéey Cheikh Ahmadou Ndumbe yëpp mu def ci lu koy jotam waaye di ñaanal baax jëwrinam Sëriñ Cheikh Bintou Mbacké mi toog jotaayu muy jëwrini kër gi saa borom yàggal ko fi lool wéral ko ba yéene naal yëpp mu mottali ko waaye ñu ngi ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Muudu Mbennam mi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom itam ba yéenam ci kër Cheikh Ibrahima Fall mottali ko ñoo ngi leen di nuyu mbokk jullit yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi fii ci Dendey Touba Dendey ñu am bis bu màgg bu nuy amal at mu jot muy siyaaru Dendey di siyaar général ñu ànd ko bokk taalibe yi ànd ko kilifa yi waaye ànd ko ak ñi nga xamante ne si mooy soppe yi ak am di jàmm yi yëpp waaye ñu gën ci ràññee bu baax ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndumbe muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem kër Cheikh Ahmadou Ndumbe gépp kër gu nekk nag mën naa am daayira wala sa daayira sëriñ nga cay dox waaye teewul nag lii di ahbaabu Sëriñ Ahmadou Ndumbe day fédération boo xam ne moo lëkkale mboolem taalibe Sëriñ Ahmadou Ndumbe yëpp ngir ñu maase ànd doon benn liggéeyale ko Cheikh Ahmadou Ndumbe képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi ak foo mën a nekk te amub sëriñ ci kër Cheikh Ahmadou Ndumbe baa ngay soppe wala nga fay wëllale ñu ngi lay tàllal loxo ci liggéey boobu di la ci woo ndax ahbaabu kat day liggéey boo xam ne Sëriñ Ahmadou Ndumbe rek moo ko ñor Sëriñ Ahmadou Ndumbe rek lay liggéeyal bu ne Sëriñ Ahmadou Ndumbe lay liggéeyal nag mboolem kuy njabootu Sëriñ Ahmadou Ndumbe te nekk ci biir kër gi yaa ngi ci moo xam noo ci nekkee événement boo xam ne it am nan ko moo xam muy comme siyaar Dendey nii wala Pass Fall di laytu xadar wala muy kër ma ngay ndaw wala muy xabaan wala muy tawa Fall fépp foo xam ni yàlla dogal na ñu am fa événement te njabootu Sëriñ Ahmadou Ndumbe di ko taxawee te ahbaabu jot ci ahbaabu taxawaay bi am Dendey rek la cay am ndax lépp a yem ci moom kon ñu ngi taalal loxo mbokki taalibe yëpp rek fu waay mën a nekk di leen wax ni liggéey baa ngi noonu ku ci képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg cee bokk mel na ni base bi mi ngi ci biir liggéey bi boo xoolee numéro yi yàlla mën naa dogal nga gis numéro yi woote ci da nga dag carte membre moo la ciy boole ñeent téeméer wala carte membre 5000 xooti di gis ma ahbaabu ndaje yi it yomb na ndax tax yomb na mooy weeru dee lañ koy def bu dee section Dakar weeru dee ci njiitu Sëriñ Muudu Mbàkke moom Sëriñ Abibu Sëriñ Xabaan Fall yaddu di vice président ba Sëriñ Debele di secrétaire ba waaye bu dee fii ci Touba nag man mi maa jëwriñ bi di jëwriñ général Cheikh Badar Mbacke Baye Fall Cheikh Ahmadou Ndumbe borom derge ak Sëriñ Sey Diagne mii di secrétaire ak soxna Yaa Fall soxna Jaxate ak mboolem soxna yi topp seen ginnaaw ak mboolem góor yàlla yi sëñ Mamour mii taxaw moom mooy jëwriñ ahlu café kon ñu ngi taalal loxo mboolem ku njabootu Sëriñ Ahmadou Ndumbe fu mu ne ci àddina ndax dañoo bëgg section yi fenn fu nekk ci àddina section am fa ñu ngi waajal Gàmbi waaye ñu ngi waajal itam Kaolack fenn fu nekk ñu ngi fay waajal section ñu ngi waajal itam fu mel ni Louga wala Ndar région yi daal bëgg nañ région bu nekk yàlla dogal ñu am fa section boo xamante ni si mooy section ahbaabu Sëriñ Ahmadou Ndumbe ñu liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Ndumbe ñëpp jokk ci section bi nekk Touba muy section générale kon ñu ngi ciy soñ ñëpp di soñ taalibe yi di wax ne liggéey bi daal mi ngi noonu moo leen kuy taalibe wala ngay soppee wala ngay wëllëre ñu ngi lay tàllal loxo ahbaabu nag bi mu ñëwee Dendey am na fi taxawaay bu am solo bu mu fi amee ndax mboolem loo xam ne ndox la muy bernde café wala ataaya wala was wala meew fas nañ ko yéene ci dëkk bi kenn du ko jëndi ok jërëjëf sëñ Xaadim loolu am na solo ahbaabu ci li liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Ndumbe day jàmbaar joo xam ne ci Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko woon kenn rawu ko woon tey ku dégg ku ko xam rek bu neel Cheikh Ahmadou Ndumbe nga xam ne tudd nañ la jàmbaar muy borom pas-pas waaye di borom yitte waaye di borom ak dogu ndax looloo ko may ci Sëriñ Tuubaa li mu am ndax bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp walbatiku jaay sant wa jaay lépp ànd ak Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal ñam fa nekkandoo la ni ay nawle ñu koy tuddee ay nawleem kenn ku nekk daan ko wax naa ko sa nawle la nga topp ko nangam mu loola moon ko ginnaaw jaay sant wut sant fa fana ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa loola moo ko may li mu am kon ku amoon pas-pas la ku amoon yitte la waaye laxasaayu tërbiyewu Sëriñ Tuubaa juróom fukki at ak juróom yoo xam ne manqué wul bés te lépp Sëriñ Tuubaa ko defal kon kooku lu mu am Sëriñ Tuubaa la ko jox addiyee it kenn musu ko man ci kër borom Tuubaa ñu gis ne kon jàmbaar ju mel noonu
koo xam ne sëñ Tuubaa leen woon dan di ko liggéeyal mu jóge fi bàyyi ñu fi ñu nekk fi war na noo fexe ba kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe gépp doon benn wërtu tàqali ko waruñu am ñaar waruñu am ñett moo waral ñu gis ne kon li ñu war def mooy am taxawaay boo xam ne fu nu génn bu nu séenee xam ne ñee ñoo waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ñu am objectif bi mooy taxawal daayira boo xam ne dañ koy tudde diwaanu ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndoumbe diwaan boobu nag soppe wëllëre ak doom kum doon te nga bokk ci kër gi rek ñu ngi lay tànn loxo nga war caa bokk déguisement kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ñu bëgg mu doon benn déguisement boo xamante ne si fu ñu génnati ñu xam ne ñee ñoo waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe yàlla dogal ñu am ci ndigal bi ñu amee loolu Serigne Cheikh Bintou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe te Serigne bi jël lépp teg ci loxoom ni ko yaay sama loxo yaay samay tànk yaay samay bët yaa may doxal yaa may waxal moo njëkk a dagg carte membre ahbaabu Serigne Ndoumbe waaye moom itam moo njëkk a xott déguisement ahbaabu Serigne Ndoumbe muy weer ba xam moom Serigne Cheikh Bintou sol ko ñu ànd ak moom di ko sol wëlbatiku di soññee ci liggéey bi waxtu wu nekk su addiyee yi ñëwee bu xarit tabaski yi ñëwee ahbaabu am na ci taxawaay bu mu ci war a am mooy yëkkati addiyaam def ca su addiyee yi jógee ci sëñ Ndoumbe jëm ci sëñ Tuubaa ñëwee ahbaabu am na ci taxawaay mooy jël addiyaam dugal ca loola ngir mu dem ci liggéeyu sëñ Ndoumbe ngir gën a ñoŋal liggéeyu Cheikh Ndoumbe du tee taalibe bu nekk kay sa sëriñ nga dem joxe ci sama addiya ngir mu dem ci sëñ Tuubaa waaye day dajale waat addiya joo xam ne ahbaabu moo koy dajale joxe participation ci addiya ji ñuy jox sëriñ Tuubaa kon loola ab taxawaay la ci ahbaabu ba ci loolu ko mooy waaw góor mu mel ni bi ñu jógee suñu liggéey tàmbali li ñu njëkk a dajale ci suñu alal nan ne duñ ci def lenn ginnaaw barabu sëñ Ndoumbe bi mel na lu ràpp mel na lu màggat ci moom la ñuy jëm liggéeyaat ko ba mu mel nu neex a xool ndax dañoo gis ni donte moom bëggul àdduna bëggul woon mbiram kenn dox jëm ci muy nuru àdduna waaye gis nañ ni kenn ku nekk fa ngay jógee di dem ci sa àjjana foofa daa war a rafet te gëm nañ ni fa Cheikh Ahmadou Ndoumbe fee mu tëdd fa la war a bàyyi ko dem àjjana moo waral ñu ne ko dañ ko defaraat ba mu méngoo jamono ahbaabu dem ànd ak waa kër gi ñu takkoo laxasaayu kër gi doon benn ñuy xëy di gont ba barab bi mel ni mu mel ci njiital jëwriñ ji Serigne Cheikh Bintou waaye Serigne Cheikh Fatigé mi nga xam ne moom lañu sëñ boole loon muy jëwriñ ji ak Serigne xabaaru Sey Ibrahima ak mboolem ñun ko àndaloon ak Serigne Cheikh Ndiobo ñëw ñu nekkoon ci suñu ginnaaw ñu ànd ko ñoom di liggéey biñu ca jógee it xam ngeen ne liggéey bi nga xam ne dénkoon nañ ko Cheikh Ahmadou Ndoumbe muy résidence Khadim Rassoul bii ci kër borom bi ci Touba ñu gën ko xam Daaru Manaan ahbaabu amoon taxawaay akub liggéey bu rëy ci côté boobu waaye ñu ngi waajal it ab liggéey boo xamante ne si mu ngi suñu kanam muy kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe koo xam ne da sëriñ xabaanum sëñ Abdou moom Seydou Rahman sunun borom kër Sourahman moo ko jënd def ko addee Cheikh Ahmadou Ndoumbe muy kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ci Touba ñu fas yéene ko war a liggéey ñu ngi ciy soññi mboolem ahbaabu ak mboolem soppe sëñ Ndoumbe yi ñu waajal ko te xam ne moo nekk suñu kanam ci liggéey loola it bokk ci taxawaay yi nga xam ne ahbaabu sëñ Ndoumbe ab taxawaay la ci kër gi mu mel ni it comme nii ñu taxawee ci Dendey noonu la ñuy taxawee ci programme yëpp léegi su xasar it xam ngeen ne am nañ te taxawaay bu rëy rëy boo xamante ni si ràññeeku na lool ak feneen kon day mel ne ahbaabu li ko yitteel daal mooy kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe rek kër gi it maase doon benn léegi dem nañ yàlla taw feexala nañu nag fu ñu génn boo séenee weer baxa bi xam ni waa kër sëñ Ahmadou Ndoumbe nga ne kon day mel ni sëriñ bi wax ni nag biñu ne weer baxa mu ni du weer baxa baax wér la wér baax waaw mu mel ni it gàmm fii dañ koy defee ci Dendey ndax gàmm day bis boo xam ni kenn ku nekk da koy taxawal fa la sëriñ bi bàyyi woon waaye lépp ci ahbaabu fii lañ koy taxawee ànd koog sëriñ Cheikh ak waa Dendey muy fii ci Dendey ñoom it seen taxawaay di feeñ foofu waxtu wu nekk nga xam ne sëñ Ahmadou Ndoumbe ñor na la te nga bëgg a liggéey Cheikh Ahmadou Ndoumbe ndax liggéey bi kat sëñ Ahmadou Ndoumbe mi nga xam ne mooy datt bi gis nga garab gi datt bi mën naa màgg ba am kenn ku nekk ami car bu nekk am ay xob ami doom waaye leen lu ci nekk nag daa am lu ko taw mooy datt bi kon datt bi mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbe ba nga xamee ne datt bi mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbe nag ci lañu jël Cheikh Ahmadou Ndoumbe teg suñu kanam fas yéene ko def muy sunu buntu liggéeyuwaay ci borom Touba ñu àndandoo ñun ñëpp doon wenn say di yëkkateendoo di tegandoo li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon rek mooy barke daaw bi ñu yóbboo addee yi yàlla dogal kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe gépp maase doon benn ñu àndandoo joxe ko sëriñ bi ni lu ngeen fi mës a andi neex na ma waaye addee ji ngeen fi andi tey moom a gën a neex daal ni li ma ci gën a neex mooy nosu gi mbooloo nag bu nosoo lu mu bëgg def ko kon gën leen a nosu te gën a doon benn loolu moo waral it xarit Tabaski ren doon benn waaye addee yi jëm muy addee yi Cheikh Ahmadou Ndoumbe ji war a jógee sëñ Ahmadou Ndoumbe dem sëñ Touba fas yéene doon benn juróomi buntu kër yëpp muy kër Sëñ Abdou Rahman te sëriñ Saliou nekk ca bopp ba waaye kër sëriñ Abdou Oumy sëriñ Xabaan nekk ca bopp ba waaye kër sëriñ Abibou Cheikh Ibrahima Mbacke nekk ca bopp ba kër sëriñ Ibra Khoudia muy sëriñ Cheikhouna Tawa sëriñ Daam nekk ca bopp ba ñoom ñëpp ñi ngi maase di waaj addee yi ñi ngi di ko soñ seen taalibe ngir ñu àndandoo takku doon benn jël addee jooju yut ko sëñ Touba ni ko Cheikh Ahmadou Ndoumbe daan defee kon ñu buntu kër yo waaw
waaw addiyee jooju bu ñu ko waxee moom mooy dugub ji rek ndax dugub ji sëriñ bi daan joxe la ñu boole ak addiyee ji millions yu takk boole ko dugub yi lu toll ci ay bërigo yu bare bari mën na su koo lim do boole ko jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa ndax waxtu wu nekk ñoom dañ koy xaar di ko bàyyi xel ndax ñun taxuñu waaye Seex Ahmadu Ndumbe mi ko doon liggéey muy liggéey bu barke tam daan dundal njabootu borom Tuubaa gi loolu la sëñ Tuubaa bàyyee ko woon moo waral waxtu wu nekk ñu koy bàyyi xel waxtu wu nekk di njabootu sëñ Ahmadu Ndumbe di ko maase di ko àndandoo boole ko addi di ko yit ki fi nekkal kii sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaw noonu benn programme mooy bisu ziar bi ñu waajal lépp lu ñu war a def waaye ren nag yàlla dogal mu doon ñaari programme ndax sëriñ sëriñ Mourou Xabaane dañoo am conférence boo xam ne moom la doon taxawal moo tax ñu yokku bernde yi waajal ko ci wàllu woo xam ne lépp dañ koy soxla ci baas bi lu jëm ci café ba ci meew ataaya was ba ci jus wala boisson lu mu doon ñu waajal ko ngir buñ toogee ci baas bi ñoom dara du manqué duñ manqué ndox duñ manqué lépp lu ñu bëgg te duñ ko dem di ko wuti ñun ñoo leen di fekk fa leen nekk di leen ko jox démb ci guddi ci conférence bi def nañ ko ba yàlla da dogal nañ ko bëggee woon ñaame ko ni waaye fas nañ yéene itam bu ñu waree duggaat ci cérémonie officielle bi ci kanam berne yaa ngi nii ci baas bi tege yooyu yëpp loolu ko tax a jug tey dëkk bi bëgg nañ képp ku fi ñëw di ab taalibe wala soppe wala bis bi yëkkati la doo dem di jël sa xaalis di jëndi ndox ñun ñooy jël seral ndox mi fekk la fa nga nekk ñu yanu ko ku ne fa nga nekk ñu jox la nga naan boo mën naa am sax mbuus yi fekkante fa ndax bëgguñu kenn di ko manqué wala kenn di ko soxla koo xam ni yàlla dogal fa nga nekk amul ndox nga ñëw fi nu nekk laaj ko daan fexe ba indil la ko fa nga nekk waaye berne yi itam muy café gi muy was bi muy lu mu tuddoon fenn fu nekk fa nit ñi nekk daan fexe ba fekk leen fa ñu koy xéewloo te kenn du ko jënd ci dërëmam ngir lan def ko addee Seex Ahmadu Ndumbe loolu mooy taxawaayu ahbaabu Seex Ahmadu Ndumbe ci bis bi ñu nekk waaw képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg cee bokk rek ak foo mën a nekk boo wootee di 77 793 44 53 ak numéro sëñ Cheikh Diagne xam naa des naa ko jàpp waaye su fekkee woote nañ ci rek kenn ku nekk boo wootee danañ la wax ni ngay def ba bokk ci te lu yomb la ndax loo xam ne weeru dee téeméer la jigéen góor ñaar téeméer loolu yomb na kenn ku nekk kon ñun ñëpp rek ñu ngi leen daal loxo ñu maase àndandoo jàpp ci te xam ne liggéey bi Seex Ahmadu Ndumbe la kenn moomu ko du Seex Badar du sëñ Cheikh Bintu du keneen sëñ Ahmadu Ndumbe ko moom kon sëñ Ahmadu Ndumbe leen koy wooteel na ci ñëpp bokk jàpp te xam ne liggéey boobu moom liggéey Seex Ahmadu Ndumbe la leen lu mu doon xañ na si sëñ Ahmadu Ndumbe la jëm waaye lii moom mbooloo la mu takku ndajaloo àndandoo jëm ci Seex Ahmadu Ndumbe amul xaaj amul seen mboolem koy njaboot sëñ Ahmadu Ndumbe it ñu ngi woo sa njaboot di woo say taalibe waaye di woo Seex am di jaam ak si wëla ngir ñu ànd liggéey bi liggéey la ko Seex Ahmadu Ndumbe jërë ngeen jëf ñun nag ñooy kii diwaanu Ahbaabu Seex Ahmadu Ndumbe waa organisation Ahbaabu depuis démb ba tey nag ñu ngi fi ñu indi fi ay café meew was ñu koy séddale ci biir baas bi waa fédération bi sëtu sëñ Mandumbe ci turu soxna Ami Seen ak sëñ Mamoor ñu ànd ko ak ñoom nag waaw waaw démb lañ ko commencé depuis démb ba tey ñoo ngi ci liggéey bi ñu séddalee kaf bi ci biir kër yeeg mbedd mi yëpp ba ci biir baas bi buñu baree nag ñu génne meew mi ak was bi séddalee ko ci baas bi ak ndox ak ci loolu yëpp rek waa organisation Ahbaabu taxaw ci ngir bégale leen ko jox ko def ko addee sëñ Mandumbe waaw ba tey tegguwul tamit suñu tànk ñoo ngi ci café gi ak meew mi ak was bi noonu lañ koy àndee ak ñoom rek ba keroog sëñ bi di joxee ndigal waaw loolu moom am na ndaxte képp kuy def dara rek da ngay ñaan mu avancé kon ñu ngi sant yàlla ginnaaw bi ñu boolee Seex Ahmadu Ndumbe ak waa këram gi yëpp ndax dëgg yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax a baax ndaxte booy xoolee daaw ak ren gi xam ngeen am na différence waaw ndaxte lépp indi nañ ko fi daal bépp xéewal boo xamante rek dañ nañ ko def ngir ñëpp gis ci seen bopp rek waa organisation Ahbaabu ñu ngi ci taxaw waaw wàccaay bi yomb na yombiwul waaye mbir yi gëm sa bopp la rek waaw mbir yi moom gëm sa bopp la rek ndaxte nit ki loo bëgg rek da nga ko fonk mooy organisation bi ñun ñoo ko bëgg ñoo ko tànn suñu bopp fas yéene ko liggéeyee sëñ Mandumbe voilà. lan ngay soññee jëmale bi sa bopp soxna yi nga xam ne bëgg nañu ñëw ñu wala sax ñu ñëw ban soññee ngay def ndax xoolee liggéey bu métti bii nii lan ngay gën a lancé. waaw lim lañu soññ mooy ñu gën a taxawaat gën a takkaat laxasaay yi te xam ne liggéeyee Seex Ahmadu Ndumbe yombul képp ku bëgg a jariñu faaw nga ñaq te képp ko xamante ni bëgg nga cee bokk rek ñun ñu ngi lay ubbil suñu buntu di wax ni liggéey bi moom fas yéeneen ko ànd ak ñëpp muy soxna yi ak góor yàlla yi ok jullit yi na ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar
di amaat mbégte bu baax ci teewaat ci ziar général bu Dendey mu ziar boo xam dañ koy amal année bu jot ren nag diwaanu Ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbe am ci taxawaay bu mucc ayib comme ni ki nga xamante ne amale woon nañu ko daaw ren yi tamit ñu gën a yeesalaat liggéey bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene sumb ngir liggéeyee ko Cheikh Ahmadou Ndoumbe moo am nag ay pàcc yu am solo yoo xamante ne fas nañ ko yéene taxawee ci ziar bi ak itam lépp loo xamante ne waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ñu ngi koy amal niki ne waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe maanaam juróomi kër yëpp ku ci mën a xewle incha allahu diwaanu Ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbe dañu def seen lépp lu ñu mën ngir teew ci boobule événement incha allah danañ ci ànd ak suñu Cheikh Diagne mi nga xam ne mooy jëwriñ ak suñu Cheikh Badar muy liggéey bu am solo boo xamante daal wax dëgg yàlla mën nañ ne mu ngi am lu bëree bëri lu muy defaat ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ndax mën nañ ne duñ na xaajaloo sax waaye booloo gi tey lañ ko gën a gis daal kon daal alhamdulilah ñoo ngi sant bu baax diwaanu Ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbe ci maam seen pas-pas bi nga xam ne amee nañ ko ngir dajalewaat képp koo xamante ne yaa ngi bokk ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe ngir dox doxin wu rafet woo xamante ne képp ku ñu gis ci sunu doxin danañu naw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw diwaanu Ahbab Cheikh Ahmadou Ndoumbe nag mën nañ ne bu fekkee yaatal sax ci ñun la waree waaye nag ginnaaw bi nga xam yoon nañ Dendey TV dañ ko jëloon sax ngir jébbal ko diwaan bi muy bépp événement boo xamante ne diwaan bi amati na ko wala seen i daayira ak yu demee noonu ñu ko ciy jàllale muy loo xamante ne daal mën nañ ne ñoo ngi ci am taxawaay bu rëy ginnaaw suñu Cheikh Diagne mi waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatu incha allah xam naa ne dinañ ci gën a def ay yitte bu baax a baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar mboolem kilifa yi rek di leen jaajëfal di ñaanal suñu kilifa yi yàgg fi lool te wér sëriñ Ibra Khoudia mu nekkal fi sëriñ Ndoumbe yàlla na fi yàgg lool ak suñu jëwriñ bi sëriñ Cheikh Bintou mi nga xam ne turu diwaan bi buñ ko sosee ci ndigalam lañ ko taxawalee ndaxte dañoo demoon man ak sëriñ Cheikh Badar ak sëriñ Mor Ndaw ak soxna Yaay Faat Fall ak soxna Maam Bousso mu sëriñ Cheikh ñu demoon woote kër sëriñ Touba ga bu ñëwee woote foofu mbooloo ma bariwul woon daanaka fukki nit ak ñaar ñoo fa teewoon sëriñ Cheikh Bintou yabal fa njabootam ñu fekkee ko buñ noppee it dañoo demaat ba sëriñ Cheikh Bintou jéegu wan ko xamal ko liggéey bi xamal ko suñuy bëgg-bëgg mu nangul ñu ko ginnaaw bu ñu ko nangulee nag léegi nag mu wax ñu ne sëriñ Cheikh Badar mooy rakkam kon nag moom la samp muy jëwriñ ji jël Mor Ndaw def ko dénk ko xaalis bi ne ko yow laa def trésorier jël ma ne ma yow lépp loo xam ne nii mi ngi dugg ci diwaan bi ak génn ci diwaan bi bind ko lépp loo xam ne nii am na ci soo ñëwee toog ba mu yàgg nga ñëw wax ma ko ma xam ko loolu nag moo samp diwaan bi bu ñu ñëwee tamit suñu premier objectif ne ko dañoo bëgg barab suñu Ndoumbe bi mu accordé ñu ko ne ko sëriñ bi moo yor ay mbiram bu leen ci ragal dara mu néew ak mu bari sooba yàlla di ngeen ko def léegi diwaan bi foofu la démarré diwaan bi nag amul benn fond seen fond moom fond propre la jaayanteel rek barab bi noonu lañu ko tàmbalee buñ dee jaay waaw waaw di ngeen ko defee ndax doon na yeneen seex ña nga fa waaye jamono seex Ahmadou Ndoumbe ñoo ko yeesalaat loolu ci ban lim ngeen ko tàmbalee di ngeen koy tàmbalee waaw bu ñu tàmbalee 1 million lañu yoroon fond bu ñu yëkkatee 1 million fond wax xamal ko sëriñ bi tamit nangul ñu ne su soobee yàlla su tàmbalee dootu taxawati après nag sëriñ bi def benn réunion générale woo njabootu sëriñ Ndoumbe gépp nag kër sëriñ Modou Xabane dénk liggéey bi après nag foofu lañ ko départagé nga xam ne Ahbab léegi la wax nañ accompagner kilifa yi ñun buñ duggee seen addiyee après beneen fond amaatu fa beneen fond moom mu deuxième fond mooy léegi nag sëriñ bi ne wàllu añ yeeg wàllu xéwal yeeg lépp moom léegi na ko daayira bi téye durant liggéey bi lu muy duré lépp daayira bi membre daayira yi kenn ku nekk mooy xëy Ahbab waaw suñuy wax maay jaayante suba maay jaayante nangam fond boobu tamit ñoo ko defaat ndax loolu sëriñ bi da ne maanaam bu muy tabax kër sëriñ Touba ga
da cee dépensé loo xam ne nii moom ay millions yu bari la añ beeg lekk yeeg naan yi mu ne loolu te taalibe yi mun na ko kii léegi nag ñun buñ ñëwee participer kon ñëpp jël 1 million joxe léegi nag après loolu beneen fond bi mooy nga xam ne moom lépp loo xam ne nii moom wàllu lekk la wàllu naan la waa membre Ahbabou Cheikh Ahmadou Ndoumbe waaw ñoom ñoo ko géré léegi nag taalibe yi nag ñoom ñoo jaayante tey diw suñu ne sëñ Xaadim moo togg subaa ñu ne diw mooy togg gannaaw ëllëg ñu ne diw mooy togg gannaaw ëllëg ñu ne diw dëgg yàlla suñu borom def ci tawfeex ak seen yéene ba lépp sotti nag bu benn jafe-jafe amul buñ paree nii 2023 bi chaque jour début année suñu defee nii par bilan suñu bilan moom mooy dañuy ñëw taxaw ne suñu objectif mooy dënde suñu defee jaayante lépp dañ koy joxe waat ci dënde bi par exemple tey bu ñu ñëwee dënde objectif bi après bilan bi génnagul mais suñu objectif li ñuy jox ñëpp ñun dañ koy yemalaat ci bis bi ñun noonu la ñuy liggéey quoi suñu dañu yemale bis bi day xaalis bi ñu amaat ci daayira yi dañoo ñëw démb ñu participer ko ci surtout Serigne Mandoumbe yi tey tamit dañuy bëgg a dem ziyaare ji ci kanam xalifa général bu fi nekkal Serigne Mandoumbe ndax moo fi nekkal Serigne Mandoumbe suñu paree tamit yëkkatiwaat suñu addiyee participer waat tamit ci addiyee guy sëñ Cheikh Bintou di ko laaj njaboot Serigne Mandoumbe ngir jébbal ko Serigne Mountakha kon léegi ñett yooyu lañ def léegi nag loolu après fond kees dootu amati ndax ñun loolu lañ di jaayante ëllëgee Pasfal suy ñëw loolu tamit jaayante lañ koy tuddawaat rek waat membre yi ne waa kër Serigne Mandoumbe soxlawaat nañ ñëpp tamit kenn ku nekk defaat sa ñax defaat sa part pour réussir waat journée bi mais Ahbabou amatul benn caisse spéciale boo xam ne ak benn fond boo xam ne nii dañuy koy denc ngir naa ñun li ñu yitteel mooy journée buy ñëw ñu woote ko jaayante ñëpp xamandoo noonu suñu ñëwee tamit nit ñi ni ñu ko joxee woon tamit ñu tegaat ko ci bëtu nit ñi xam ne lii moo ñu taxaw ñuy laaj au début suñu caisse dañoo def daayira su amee benn 100 000 150 000 dañu leen laaj même su matul dañuy atteindre suñu besoin suñu paree jël si caisse gi mottali xaalis bi waaw noonu la ñu def kon fond moom amu ko waaw ndax daayira yi chaque jour dañuy wax téeméer soxna yi ak góor yàlla yi ñu ne 1000 francs mais ba tey membre yi léegi ñuy participer ñoom ci événement yi moo ëpp doole ñoom ñuy participer ci daayira yi kon léegi foofu fond bu mënu fa am waaw loolu moom xam naa mi ngi toll ci carte membre moo ko yoree nga xam ne recensé nañ ko moom mi ngi toll ci 300 membres yoo xam ne man yëpp sama loxo la jaar ñëpp am nañ ci carte membre loolu foofu lañ mën a toll nga xam ne ñoo am carte membre engagé wu pour ànd ak ñun liggéey bi ci charte yi ñëw waaw ñi nekk biir réew bi après bu ñu demee ba carte yi am tamit après c'est lañu am benn équipe boo xam ne équipe bu mun naa nekk Dakar waaw membre ak yu féete waaw section Dakar si la ubbeekoo section Dakar boobu bu mu tëjee tamit si njiitu sëñ Modou Mbacké mu sëñ Abibou ak sëñ Xaban Fall ñoom ñu taxaw di liggéey bu rafet nag ñoom fee ni si seen daal bu ñu dajale seen at yi jébbal nañu Ahbabou Touba bi 300 000 waaw liggéey bi moom maanaam liggéey bi ñun sëñ Mandoumbe moo ñu tax a jóg ndaxte sëñ Cheikh Bintou noonu la ko waxoon kenn ku nekk am nga sa kër sëriñ am nga daayira léegi daayira yooyu ñi ngi dox ñun li ñuy woote mooy bisu sëñ Mandoumbe yi ak lépp loo xam ne moo tax ñoo ne spécial sëñ Mandoumbe la ñu boolewaat daayira yooyu yëpp ñu ànd ak ñoom defar liggéey ba liggéey ba jag ñun loolu la ñuy appelé moo tax saa su nekk dañ koy leeral nit ñi kenn ku nekk fu nga nekk waxuñu la nga bàyyi foofu ndax sañuñu ko mais sañ nañ ne ñëpp njaboot sëñ Mandoumbe lañu lépp lu sëñ Mandoumbe taxaw njaboot sëñ Mandoumbe taxaw kon nañ formé waat daayira yooyu yëpp ñu àndaataan ñun dem ba bis boobu weesu après ñooy kenn ku nekkaat sa daayira sëriñ waaw loolu daal mooy liggéey bi kon nag. waaw loolu moom dañ koy def ci ndigalu sëñ Cheikh Bintou ndax sëñ Cheikh Bintou moo bëgg kër sëñ Mandoumbe gépp nekk benn bokk di xàccandoo di doorandoo ba tax waa Ahbabou jóg di ko liggéey moom it ci ndigalu sëñ Cheikh Bintou boole juróomi kër yëpp di ci dox di ci wax ba yàlla dimbali ñu nag niñ ko bëgg ñu amee ko ni ndax kër guñ fi dem rek am nañ ci juboo ak borom kër ga ba ñun ñëpp sëñ Cheikh Bintou moo ñu tànnal yére bii nu sol tuddee ko baax wér ci ndigalu sëñ Cheikh Badar ak sëñ Cheikh Diagne mi suñu secrétaire ñu di ko ñaanal yàlla moom it sa borom yàlla guddal fanam te wéral cëram